ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé borom Wadduha borom listixaar bu gaaw bi di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw. jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral. wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc. dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Guédiawaye mën a jàkkaarloog borom Wadduha numéro téléphone bi di 77 617 70 44 76 310 95 60. ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org. borom Wadduha njariñ la ci dëkk bi. gis ngeen ni ñu koy waxee tey jii nag ñëw nañ fii ci formation bi nga xam ne Babacar Sy bi doon na ko def ñu dañu fay grand boo xamante ne bii képp ku nekk ci aar ci Sénégal xam nga ko muy Grand Léo tey jamono yi nag mu nekk ci doomu gaynde mais Grand Léo ñu ngi lay ziar ba pare di la wax lan mooy say tànk fii ci formation. waaw sant yàlla alhamdulilah ñu ngi leen delloo ziar di sant di gërëm ñëpp ñi nga xamante ni ñoo leen di suivre di ñaan yàlla mi dara teewul yàlla na yëfi doon télévision ñu fekk ñu ñëpp. waaw tey formation bi nag dafa am suma benn xarit bu ñu naan Galandou bu Babou Faye moom tamit moo ma invité woon ne ma dañ nekkoon si formation boo xamante ni si wàllu coaching ak yooyu man tam en tant qu'artiste comédien du ma def lu dul dooleel ñi nga xamante ni ñooy xale yi comme ñun tam à notre niveau yëngu-yëg ak tërërëg yi mayeetuñu yenn jot yi mais bés bu ñu ko amee tam dañuy def formation moo taxoon tey jii ñu ñëw pour suivre pour dooleel artiste comédien yi du Galandou kese nag mais ñi doon def formation di leen remercier di leen féliciter di remercier ki nga xamante ni nag moo jël initiative wàccee boppam sii bi ba nga xamante ni am xam-xam ñëw su ko neexoon tey jii ju ko jaay waaye déedéet ñu wasaare ko ci xale yi kon ñun ñi ko waroon def kon dañuy doolee sant yàlla rek di ko gërëm di ko sant ak staffam bi yëpp. mais Grand Léo lan mooy seen secret ba tey doomu gaynde fa la ñuy waxee 16 épisodes àdduna bi yëpp xam doomu gaynde. waaw mais liggéey la rek mooy interview yi ma des yëpp xam nga dafa mel ni gars yi ñoom si bi dañ saa xam ni sama lañ gars yi dañuy wax man leen liggéey rek ko wër gëm sa bopp gis nga artiste comédien bu taxawee ci plateau wala sur scène wala fépp koo xamante télévision la ak koo xamante ni jaarul ci scène bi différence bi da nga koy gis da gëstu ji leen gëstu ji gis nga jeu d'acteur yi nga xam moom la gars yi di man bu may seetaan série dafa am loo xam ne moom laa gëm dafa am loo xam ne dama ko bëgg a joxe dama koy gëm sama bopp mu dund ko ba pare ki nga xam ne moom may seetaan mu mën koo gëm dund ko te loolu moo ñu dal ci série bi rek. tey dama toog ak benn théâtre kat bu mag boo xam ne moo leen féete as ci kaw. mu ne ma doomu gaynde dama koy seetaan di yëg théâtre. waaw parce que déjà boo seetloo ñuy daje foofu di gërëm au passage Mass booy bi nga xamante ni moo ko bind réaliser ko muy Mass MASS di gërëm ñi nga xam ñoo gis nga ñoom Lamarana ñoom Collé ñi fa nekk ñooñu yëpp c'est des acteurs yoo xamante ni ñoom dañu def sur scène bi dañ ko def moo tax bi ñëwee scénario bi doon scénario bu baax parce que li ma koy faral di quand soo bëgg am un bon film da ngay am un bon scénario am de bons acteurs une bonne équipe technique pour nga am un bon film loolu moo indi succès bi nga xamante ni moom la doomu gaynde am. kon tey looy wax ñi nga xam ne ñu ngi ci métier mi te jànguwuñ théâtre. mais nañu góorgóorlu formation yi ñu dem defi ko atelier yi ñu dem defi ko du wees jàng la boo xamante du mës a wees man mii tey ay samay doom jarbaat jiite ñu ñoo xam ne maa leen ci njëkk fop xëj na jot bi moo ko may jummee atelier yi nga daan am Blaise Senghor au niveau maison de la culture yooyu yëpp man dama daan dem am na yoo xam ne dañ may invité am na yoo xam ne damay fay am na yoo xamante ni participation laay indi mais n'empêche que yooyu yëpp mais dama gis naa ci njëriñ bi mooy tey ji su ma taxawee ci plateau wala su ma taxawee sur scène am na loo xam ne jëriñ na ma waaye tey ji am na beneen jàngat mooy li si bu wax su ma xoolee dama naan théâtre raw na ma ci benn côté mooy am na yoo xam ne génn na te man maîtriser wu ma ko kon war naa demaat jàngi gis nga artiste de humilité dafa bokk si loo xam ne yàlla da ko mooñaale ci artiste koo xamante ni dafa réew mu buccati ko wala koo xamante ni dafa soxor kooku mënul doon artiste mooy koo xam ne toujours dafay ëmb te gis nga bu yàlla may nit ki loo xam ne mayuloo ko te muy xam-xam demal nga jëli ko même bu fekkente ni sa doom la wala sa sët la. moo tax Grand laay gën a gis xaalis ka avenir Assane. xam nga scénario bi moo doy waar foofu dañuy jàngale en tant que parent parce que boo seetloo doomu gaynde jàngat yiñ ci am yiñ ci dafa bëri ba nga xamante ni képp kuy waajur képp kuy jigéen képp ko xam ne ndaw nga war nañu xool seetaat suñu bopp société bi war nañ seetaat suñu bopp foofu la jëmee Grand laay gis nga ko demoon na boo xamante ni bay sàcc xaalis doomam xam nga loolu rusuñu waaw ay doomam wegatuñ ko waaye dem na ba nga xamante ni tojkat la woon
yàlla yedd na boppam ba nga xamante ni sama jigéen samay njaboot duñ ma gën a gore ba mu dëppaat léegi mi ngi ci yoon boo xamante ni noonu la ñu bëgg a paarandel boo seetloo kon ku ci ne war nga am jàngat goo xamante ni war nga ko def ci personnage bu ci ne nag jigéen ju mën góor mooy Ami Collé te mooy suñu yaay yi mooy suñu soxna yi kon nañ leen jox cër gi ñu moom doom nawle la jox ko li mu moom li mu bëgg a jàppale ko ci waaye terewul yar ko alhamdulilahi rabbil alamin foofu tamit am na loo xam ne waroon fa jàmm pas crèche dan la waat jullit dañ ne la am na foo xam ne waat waaye yàlla lu mu bind rek am na loo xamante ni fu mu ko teg dem nga ba waat mënatuloo bëgg nga tegg am na yoo xam ne moo tax nit boo xamul demal ñi xam ñu xamal la boo xamee muy xam-xam nga mën ci jëriñ ñi ci jëriñ jërëjëf. grand looy wax Banlieue Production. sant yàlla rek xam nga yu mel nii alhamdulilah parce que ñun dafa bokk li vulgaire li nga xam ne day gën a fësal li nga xamante ni moom la ñuy def actuellement tey jii fi ñu ne nii yéen a ngi koy fësal kon dañuy ñaan télévision bi topp ci bu télévision ñëwee mu doon loo xamante ni day concurrencer avec il faut mu leer parce que li nga xam ne moom la ñu dund ci wàllu culture dafa war a fës parce que nit ki la culture moo njëkk te mooy mujj ku bëgg a développement ku ko fi ne ñukk na ñu yàq bu naqadi doo jëm kanam wax ji day leer bi midi muy état muy nit muy lépp yéen yàlla na yàlla fayal ñu leen gën ci pay di remercier si kaw nag seen directeur ba ci suuf yéen ñëpp di leen encourager tam yu mel nii alhamdulilah sant yàlla rek te yàlla na jëm ca kaw ca kanam. jaajëf grand la jërëjëf. jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba